Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waaw alarba kare waaw suba la moy alarba ji muddu ci wéru safar nañ ko baxon dan waxe rek mom la ci seigne touba bind rek wax ko ci dafa doy seuk ñu xamne alarba la jo xamne du leen dem la dal ci ñi ko waram xam xam yeen yi waxe donte nak nit wuru ci xababal guy tax nga yubbu ko fo xamne man na fa baña yegg waye nak ginaaw wax nañ ci yeen ci wax ngir muccu ci yoya sabab lu bi bokku na ci ñaan sa borom mu musul na ci waye di moytu wala tulqu bi aydikum ila tahlukati bu len dem ci lo xamne daf len di alak daf len di lor daf len di gante fek yene ko tay kon lolu mom am na solo bokku na ci yeen ci moytu ko nak moy sangu bo xamne nekul sangu farata maam nekul sangu janaba maam sangu ni rek pour set fekke yego ci saw yaram tilim tilim jo xamne mi ngi lor nit ñi ba mi ngi lay lor bu fekke yegoko man nga muñ ba timis bi masé bayyi ba timis gi masé nga doora sangu moy gën nga sangu ta fekke timis gi masé ku ndax lañ ca wax moy amana nga sangu ca ndox ma ngay sango tombé ke yalla jaaré na ca xew xew yu bon yi xew ta moy fi xéti febar yi nga xamne day naaw bu ko ndox ma capturé boko sango man na la top sa gëru dundu atta sax nit ki man lay sabab mu gën adina waaw wax nañ ci wax yu bari li am solo rek moy waxu magla donte du lo xamne dañ nan boko defé da nga def lu haram waye maytu ko da gën def nit nak man na ci sangu ta du dajé ak musiba waye nak ñak ci sangu gëna wor ndax warax day wax ni dana maté du maté bul ko jox sa loxo waaw bul ko jox sa loxo moy kon maytu gi dal da gën batimis gi masé bu timis gi masé nak la ñuy di jeudi kom ni ñu nekké ni rek après nga dal mëna sangu inshallah rabbi bu dé sangu farata ak yoy nak ci gem war lu mu taxul ñu wax mom ñu da wara sangu joom bu fekké nit ki tam yegul xeyla ci yaram mom né buy sangu wul dana am fitna ju koy dikkel ndax mom bu sangu wul rek ci bis bi day am xet bo xamné tabarakallah ba ak wër di ba muy lor nit ñi su baba nak mom mëna sangu ay su mané mo ci dal moytu ñu mo gën koy yalla yalla may jamm defal ni sutura defal ni tawfiq bala yi ci wacc yalla ni ci yalla muccal serigne touba waxon nako yow yalla yalla da nga muccal ñu ci bala yi nga xamne lay wacc ci bisu alra da mujj ci wëru safar mu wëru ñek di diggu gam kon do lu wër la waaw ko ko wëddu ko da fekk rek xeyra sa xam xam da xeyra da neew rek wala da nga doylo wul wala da nga respecté wul ñangalem wala mayu gaaju bax ni yalla may taxamal leen ci anam gogu wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh